أياس من الله عند جولي إبليس إذ ناديته بيا waaye nag gannaaw loolu damay gën a dolli sama cant di gën a yeesal sama njaayante parce que ci taalibe yëpp di gën a yeesal sama njëbbal bis bii nag yi nga xam ne jëf Tuubaa ji ju rëy ji lépp di Sëriñ Tuubaa lépp di liggéeyu Sëriñ Tuubaa jëmm ji ànd ko kilifaam yi bokk ak ñoom Sëriñ Tuubaa mu féete leen fa mu leen féete fa mu féete ñun ñëpp ñu njaboot Sëriñ Tuubaa dana tax mu fàttali ko loo xam ne Cheikh Mouhamadou Bachir moom laa toogal ca Njaaréem ci guddi bay bu sekk ñu waxtaan sëriñ bi ba tàng lool sori lool mu ne waa waaye sëriñ bi moo am na fulla foo ko toll rek mu toll la loolu lañ wax kon mooy lii fi mu jógee ak fa mu jëm ak ni mu demee mooy wax sëriñ Bassirou joojee dafa wax ba tàng ci xaal daal bu ne waaye sëñ maam na fulla foo ko toll rek mu toll la kon man ñun ñëpp dañ ci def suñu bët sëñ bi mu yëngu fenn waaye am na lu gis kon alhamdulilah rabbil alamin jërëjëf sëñ bi alhamdulilah rabbil alamin ñu mu boo rek sëñ jërëjëf sëñ bi muy seen lépp tey nga lëkk soxla mu daal loolu moom tey nga kon moom rek la demee jëlul wax ji di gudd sant nañu bu baax soññu nañu bu baax jërëjëf Cheikh Hamza yaa sa mbokk yi sa kilifa yi nga am sant nañu bu baax mas naa bind ay baat mas naa bind ay baat ay wolof ay lettre rek jox ko Cheikh Faye waaye da si gën a am solo dama ko ne yaay ndaalum xel yaay sama ndaalum xel waaye mooy ndaalum xel yëpp kon loolu muy lii rek tey suñu xel daal na bu baax ndax amul benn mébét amul benn xemante loolu sëñ bi rek am na sëñ bi amul benn xemante tey yii àddina kër yëpp suñu xel daal na bu baax ndax sëñ bi rek la ñu wut kon Cheikh Abdou Samad ni ma la ko waxee jëf ji sant naa ci ba ca teer ci yéene yi ngeen ma yéene sëñ bi
kontaan ci nag buñ duggee ci loolu te muy alal Sëñ Tuubaa nii fi ma jógee fii Sëñ Tuubaa ngi ne jonn moom laay wuti waaw waaw bokki taalibe yi nan sant Yàlla bu baax salaamaaleykum wàññi leen kàddu yi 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 ak dégloo wàññi leen kàddu yi ki ko mën nag def na ko ne ko boromam bëgg noppal nanu nan sant Yàlla bu baax am te woon lu ñuy def muy di def lu baax di ko sante waaye noppal nanu ci lépp teegale an góorgóorlu bu baax sëñ bi daa bëgg rek nu doon ay nitam te ay nitam ñooy nit yàlla loolu rek la sëñ bëgg kon sant leen bu baax te gën a góorgóorlu bu baax bu leen bëgg dara lu dul baax bu leen nekk ci dara lu dul baax bu leen def dara lu dul baax la ca samaal bi jël nu di ko tudd nan nekk foofu ngir sëriñ bi suñ lépp nu liggéeyal ko sëriñ bi loolu rek mooy kàddu yi foofu booy ma yem foofu moom dem de Mbàkke doolu luñ tëdd ndoyal si mukk waaye njabootu xasida gii bëgg nañ ko leen dolli ci xasida yi mu gàtt gàtt njabootu Cheikh Abdou Samad njabootu xasida yi xasida yi ci xasida yi rek ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi ci xasida yi rek seen ku mën a bégale ci xasida yi rek xasida yi sax mu ta wax ndax xasida yi mu xamee su nekk koy tuddee mooy liggéeyub sëriñ bi diggam ak boromam diggam ak yonent bi liggéeyub sëriñ bi diggam ak boromam diggam ak yonent yi mooy xasida yi ko kay amul lu ñuy wax ah waaye ñoom dañoo dama leen fan daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax di ngeen am da nga am taw feex rek leen ko may xaas la ñu am ñoom ñu fetti nekk ci liggéey xas dégg ci xasida yi xaas la ñu am xaas la ñu am ju wér yoo xam ne taalibe yëpp war nañ cee ñee te ngeen dund ci fàggulaale rek da yóbbaale xaas ngeen am waxuma tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na ko waaye yéen xaas ngeen am dama ne ñenn moom dama fa ma xool sëñ bi rek moo tax tudduma leen moo tax dama foofu rek laa leen xool fa may xool sëñ bi rek foofu rek laa leen xool moo tax jërul ma defe na jowoon naa jërul ma leen tudd waaye noonu rek la demee ñoom xaas la ñu am sant leen yàlla bu baax sant leen yàlla bu baax a baax a baax te yéen ngeen jëmee ko kanam looloo tax Cheikh Hamza moo lii lu ko waral la sëñ Bassirou waxoon rek sëñ bi am na fu ne foo ko toll mu toll la ah lii rek la du leneen loolu nag dëgg dëgg ajuwul wax nag ci lam yi sax ñi ñëpp war nañ ko xam waaye nag sëriñ Bassirou moo ko waxoon guddi
ba ànd ko jël daal di taxaw ne waaye sëriñ bi mu am na fu la foo ko toll rek mu toll la fa foofu la jeexewaat mooy lii rek loolu kay xanaa alhamdulilahi rabbil alamin suñu borom yëmaliwul fenn sëriñ bi ci boppam kon nañ koy dolli ci sëriñ bi dinu dolli nu ànd sëriñ am sa fasaale nu na nga dem noo ngi bëgg na ànd ak yow waaye fasaale nu sëñ bi jàpp suñuy loxo ca buum gu dëgër gi ñoddi nu noonu nag la demee mënu si la wax la